Lat Dior a ngi ci diggante géew bi war a jàkkaarloog Bouba ndeysaan bu Malika Bouba bu Malika ak Lat Dior di leen fàttali Lat Dior Jackson na ko fi daanoon ndeysaan mi jàkkaarloog xale Malika bi gonek Malika gi ndeysaan Lamine Golo ngi wax ak moom aca Lamine pare na ba tey Lat Dior am na lu mu dese ñaar ña nga ca digg géew ba Lat Dior toj na nen ba yàq na ci Lat Dior ak Bouba bu Malika aar bi baa ngi wax ak ñoom lu lamb nangook lu lamb bañ arbitre ba sifflé na Lat Dior dox na ci kawam Lat Dior a ngi kàbbar wuti ko Lat Dior a ngi kàbbar wuti ko Lat Dior a ngi kàbbar wuti ko ba léegi ndeysaan Lat Dior a ngay diriger Lat Dior géeje waaye Bouba daw na jël ko pakete ko songale ko Lat Dior jéggi ko Bouba ba tax lu bëtt ñu bañ mu caxabal mu bañ la ilaha illallah ñaari xale yaa ngay bëre Lat Dior ak Bouba jàppante nañu ndeysaan Lat Dior a ngi dóor Lat Dior a ngi dóor Bouba fa mu jàpp bàyyeegul ndeysaan dafa daw dox ci kawam mu potox lu songu mu bañ mu jàpp ndeysaan songale Lat Dior jéggi loolu ñu jàkkaarloo waat ñoom ñaar ku nekk am nga ngemb Bouba jàpp na Lat Dior jàpp na Bouba jàpp ñaari loxo Lat Dior jàpp pied main gauche di dóoree loxo droite ba moom Lat Dior ma ngay dóor fi mu jàpp baax na waaye dóor yi bu yàggee aca mu ngay dem war na ko ndombo jargandeeloog moom wondeeloog moom daan ko la ilaha illallah waaw waaw la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah xale bi def na affaire da ko pëtëxlu Lat Dior nee na bàyyi na bëre Lat Dior nee na bàyyi na bëre dafa daw jàpp ko mu bañ mu pëtëxlu mu bañ mu jàpp jargandaroog moom fi foo teeg moom oh kon ak Malika gi def na affaire Lat Dior bañ na ba daanu Lat Dior bañ nga ba daanu Bouba noo bëree bëree bi noo daanee daan bi sant yàlla rek sant yàlla di sant sama sëriñ di sant sama sëriñ sëñ Basirou Kane lépp moom la di sant waa Thiès waa Daaru Kane di leen sant bu baax a baax di wax na ni lamb la rek
man lu ñuy gën a dem may gën a wane sama bopp si làmb billahi walaay demoon naa su taxawee ma duma ko suñu bëree ma jàngal ko bëre maa daa ko bëre billahi ñoom Zoro ñoo ma jàngal bëre Zoro bu Malika Mboro di ko sant bu baax di ko gërëm di gërëm di gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant ñi ma jàppale ñëpp ak ñi ma toog ak ñi ma àndal di bëggee ñëpp bàyyiwuñu kenn. mais Bouba balaa ngay sant ñu gis xeetu bëre mi nga bëre ngeen jàppante nga def rotation bi yéen ñaar ngeen bëre nga tànte ko tànte waat. ça suñu bëre woon moom su bëre woon normal da boon xew daan naa ko bu yàgg jël bu rëy premier song bi moo baaxul ni ma ko jëlee waaw bi ma jëlee moo sama loxo bi moo jàpp parce que sama loxo bi su teeloon a jàpp laa mujj du àgg fii billahi. mais Bouba fan la jëm. waaw di wax sama morom ñu ngi fi Arafat Zos ku si daan ak ku si daan yëpp na ñëw ñu bëre xala lañ billahi wala taala ku si daan yëpp ñu ñëw ñu kontaan nañ billahi wala taala waaw maa leen Thank you.